yaqinin ibadat yeb ala yaqinin lañu teggu ci sunu kaw day teggi ko ci sunu kaw ala yaqinin manam hatta tafsirul qur'an dalay yekni alayka legi nga def ko ala yaqinin ndax amru mo la ko tak budo lolu do ko def ni foye alquran ji ñoñu kan ñoñu est ce alquran sax mu ngi wax ci ñom quoi fokk na ni mépris la am ci ñom le faalé wu len quoi bari na waaw kañ xamna ko waaw mais xolal ma fa'aluhu mais ma fa'aluhu kërhande obligé wuñu yalla ci def ko est ce yek nga ni damuñu loxo yalla def ko ñom ñi koy def min iradatihi de dodet min iradati llahi min mahdi iradatihi la wax dama ni lolou ñuy def min iradati llahi ta'ala law arada alla yaf'aluhu ma fa'aluhu non la deme nak boko comprendre lit damu ñu loxo yalla diko moy de mais ni ñi firi alquran ci maîtriser wul lolou yalla moko bëgg ci jamono ji ya'udu ghariban kama bada waxon nañ ko ala inna khalqala tajidu Non, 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 non. Hein? Wa ma ta'malun. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Ñun kañ ginaaw ñun am nañu amru ak ihata dafa am lo xamni ñun dañ ko am ñi ci dess amuñu ko de chance la chance la nga nek fo xamni min تحت اولي الامر غا نيك تا ولو ньоньо باريول لو ردوه الى الرسول والى اولي الامر منهم لعلمه الذين يستنبتونه منهم تا ньоньо باريوونو واي واذا جاءهم امر من الامن او الخوف عزاؤوا به نون لا مسا دمي عزاؤوا به دنجكاي واخ سي راديو ييب ديغكو لولاي امون سي جامونو يوننت بي لي غاي باج wa idha ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf aza'u bi moy lolou idha yaangi fi gaay nek ci idha yi rek aza'u bi gis loko ta walaw radduhu ila ar-rasul wa ila uli al-amr minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum istinbat la te ñikoy meena def dañuy ah d'accord nañu dem legi ولقد اهدنا الى ادم من قبل فنسي دم ادم عمل نونو گيس nga ولقد اهدنا يالا نينا نيو ولرنتي وون الى ادم من قبل نيو ولرنتي وون اك باي سن باي ادم من قبل فنسي مو باي امر با اك اهد با نيو امون اك موم lolu mujahid ak aksarul mufassirin wax ñu ni ñu ko jele ci nasrullah tarakullah fa nasiyahum fatarakahum allah ibn abbas ni fa nasiya fasaha mujum fatte nga koy fire lizalika ukhidha al insanu minhu li annahu uhida ilayhi fa nasiya ibn zayd ni nasiya ma ahada allah ilayhi fi zalika ولو كان له عزم ما اطاع عدوه ابليس والمتخ ولم نجد له عزما ني نكون ادم دا فا نيكون في ذلك الوقت ماخوذا بالنسيان وان كان النسيان مرفوعا ان اليوم من قبل اكله الشجره لانه هي انها liñ ci djublu moy tasliyatur rasul sallallahu alayhi wa sallam yegal ko niko ta'atu bani adam li shaytan amrun qadim yow sax man nga ci jele tasliya ci li lay metti ci gaay legi ta'atul insani li amri shaytan amrun qadim
dafa melni yalla da ko nan bu fekente ni gaay yi dañu fecc kolere gi adama yit wala rente won nañu ak mom de mu fatte ba fecc ko wala ñu ni ko yow muhammad bu fekke da la duddu yefer yi top ñu aaye yi ngay lendi indil wote yonenti gi mala jox top ci iblis sen bay adama def on nako ci ciosan donte ta'wil bu da'if la ndax ken du def adama masalan lil kafirin fi kufrihim adama isyanuhu du'inadan bi ta'wilin lako defe adama isyanuhu allah ta'ala bi ta'wilin lako defe du inada ta'wilan la ndax dañu ni dañ ko ni wala taqraba hadhihi ash-shajara iblis bamukoy won mu lek garab wonuko garab giñ ko ni won hadhihi etol bi garab yu bare fi nek mango ay mango yu bare ngi fi ay orange yu bare ngi fi ay raisin ainsi de suite ñu won ko ben mango niko garab gi nak bu ci lek mu fokk ni garab gi lañ ko wax fek genre bi la iblis benen mango la ko won mais buy genre biñ ko ni won bu ko lek fek dañ ko ni genre garab bi bu ko lek da ko nax mu ni kon ginaaw bele lañ ma junjoon bi man na ci lek fek genre bi lañ ko ni bu ko lek kon ci ta'wil la lek ci garab ga xamone na ni tere lañ ko mais mu ni ginaaw bele lañ ma tere na lek ci bi Al-qata'u wa nisyan lolou dego ma wax la ni la mom lañu top ci an-nisyan waye ñun rufi'a anna an-nisyan wa lam najid lahu azman ma usima an zalika buñ ko law usima an zalika du ko def mam kañ li woor moy law usima an nisyani ma nasiya ndax al ismatu aussi du mur an jami'il isyan dedet أن ما أراد الله أن يكونوا معصومين عنه لينك معصوم تيتنك لم نجد له عزما جاء جبلو تني أمول فل خمالو لي فري ولم نجد له عزما العزم موي فل موي لنغا دقم غدفكو أم فل كن دولي تي ديتورني te Abu Umama dafni bu don xelu dom adama yep senuk mus mundu khalaqa Allahu al-khalqa ila yawm al-qiyamati dagn ko tek fi kifati mizanin jël musuk adama mi sen bay tek ko fi kifati mizanin bu adama gëna leung ndax moy ciosan ñep ci lañu jëlé té téréwul kat
yalla neena lam najid lahu azman fendegul won wa kay amagul won fendik man reconnaître ni dañ koy nax ndax dañ ko ni garab gi bo ci lekke di nga bel ci bir aljana bim koy lek tawilan te garab gañ ko wan du giñ ko waxon giñ ko wonon bim koy lek kun tawilan la ci lek ni ginaaw garab gi man na tax ma sax fi te bañ may téré be lañ ma waxon buma lekke ci bi man na am ma bel fi fek genre garab gi lañ ko wax ben genre garab la bu fa nek bo xamni du garabu aljana ludul mu nek fa ngir archive pour bu elege ñu mën ko gis duñ ko fa fek bu nexe yalla nak mu bayyi ko fa bu ñu deme mu nek musée ba en say gaay ñew xol ko visiter ko ni garab gi de la sunu mam lekkon waye garabu adina la yalla mo le programme mo fosone yene wacce ko jël garabu adina saxal ko bir aljana téré ko ko aha kañ mom la ñi koy wax dañuy ta'wil bu wuté bu Allah bi ci téré bi etare bi la yukhrijannakuma min aljannati la yalla wax aljana ji ñuy jëm ëlëk la fa lañu bindé mam adama ci birit lañu bindé hawa natto len fak garab galen fa genne moy garabu adina ndax garab ga garabi aljana boko lekke du am effet boy lek li ci lu lay dundal dugg ci bir yaram bi tasaro ci li warona nek déchet soppi ko parfum nga ñakk ko mu parfumé la amul saw amul dam jor garab gañ leen téré won nak mok suñu garab yel yam boko lekke dang koy digérer génné ko motax bamu ko lekke liko jëk jaaxal moy mu yek bir bi lis mu jek mu yek muy yëngatu bam ko waxé jibril niko xana da nga lek ci garab ko mu niko kon de di nga wacc ndax amna lu xajul aljana fi mu xaj rek nga koy defé ji té affaire baangi digéré wu il faut mu genn ci ko fi wa iz qulna da nga fataliku bi nga xamé ni wax nañu lil malaikati malaikayn len usjudu sujud len li adama ngir magale ko adama ndax moy sen serigne sujudu inhina'in wa takrimin la ndax dara yalla ko jëk samp am ben talibé rek adama wa allama adama al asma'a kullaha lolou moy formation des formateurs fa la jogé ki ñu jëk formé pour mu formé ñeneen adama la yalla moko formé summa aradahum ala al malaikati ndax bëgg ñu am lu leen inciter ci jang
li lay inciter ci jang moy jehle wala shak. Il faut douter pour examiner et au terme de la démarche qui va du doute à l'examen établir une certitude. Hein? Ma la ko wax shukka shukka lay mag ñi wax dañ la nan shukka ma wara ash-shakki illa al-yaqin dañ la nan il faut douter waaw ma wara ash-shakki illa al-yaqin lolo tax yalla ni wa arada suma aradahum ala al malaikati ja ngir ashak ñew ci ñom ba buñu len ne dem len ci adama mu jangal len ko ñu def intibah ba man ko maintenir am ci yaqil ba ñu ne xamu ñu ko ñu ne mu ñu len adama jangal len ko wa allama adama al asma'a moy bi yalla jangal adama suma aradahum ala al malaikati falamma anba'ahum bi asma'ihim adam moko jangal yon wowo malaikay ñu ni len nak usjudu li adam takriman li muallimikum fasajadu ñom ñep ñu d'accord hein